mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd bi ngeen ñu ànd ak ñun Zal TV di leen jaajëfal bu baax a baax dikk si yéen ak combat bi amoon tey ci arène nationale bu Pikine mu nekkoon diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine gannaaw ba nga xam ne bëri woon nañ ci 2013 2024 Tapha Tine jëlaat revanche ñu jàkkaarloo woon tey ji la woon Balla Gaye 2 nag am ndam ci kawam mu nekk ñaareel yoon bu mu koy daan. ñuy fàttali nag de combat bi metti woon na ci kii di Tapha Tine ndaxte jël na ku bakkan bi toj mu dem ardo ñu faj ko bi mu dellu si waate ci biñ songo waate ci la ko ci biñ jaxasoo ci la Balla Gaye dugal plaqué daal di koy wéeru mu daanu moom Tapha Tine kon mu mel ni rek le géant du Baol encaissé na deuxième défaite am ci diggam ak Balla Gaye numéro 2 di doomi Double Less ji mbokk yi jaajëfal nañ leen bu baax a baax di leen wax ngeen wéy di abonné ci Zal TV jaa ngeen jëf